ak la sàcc bi sàcc. sàcc bi nag ñëw na sàcc bébé bi te juddoogul kooku mooy sàcc de l'année. kooku mooy sàcc de l'année. nga ne Pape Alé waxoon nga ko ku ñuy jox bébé de l'année. Pape Alé bi mu ñëwee def lu baax nag ñan di ñu yëgal si bébé de l'année def ci toutes les formes ñu toog ci sunu ko diir ñépp toog mu yëgal ñu ko tiituma ndax xam naa sama gars yi xam nga nag bu wóoluwul bi jënam du ko xasanoo ci laa ko ne Pape gis nga bu le 31 décembre weesoo 1er janvier ba ñu am bébé de l'année bu ñu paree ci bébé de l'année koo koy joxati dina ko waaj bu déwénee est-ce que di nga ko joxati keneen sax waxoon naa Pape Alé ni ko gis nga ñun waa DER bu ñu jaaree ci bébé de l'année ba ñëw ànd ak moom ba dem ca centre de santé ba sax duñ ko bàyyi. jënd ay grenouillère def ko ay série de 5 ak ay body collant courte manche longue manche war ko indi sama kër ndekete sàcc baa ngi koy épier jour 25 décembre Noël la ñëw taxaw di épier di tourner autour de Pape Jean ba Pape Jean dugg déposer ko ci couloir bi sama bon bi ubbil ko ba pare dellu tëjaatul defoon ni Pape Jean ngi fi mu daal di ñëw jël grenouillère yi jël collant yi bàyyil ñu fa yóbbu laa bi ak sofa bi donc bébé bi moom teel naa am bayre teel nañ koo sàcc teel naa def bébé de l'année bi de ki juddoogul ñu sàcc ko fii sàcc bi te nag comme que sama caméra bi ci sama kër capturé na sàcc bi. waaw sàcc baa ngi fii. sàcc bi dama koy wane de bàcc. dinañ ko wane bébé de l'année tam bu juddoo. waaw yal nañ bokk police scientifique. waaw mën ko génne ko. waaw jàpp ko ni ko yaa ma sàccoon. kon sàcc bi daal daa sàcc ba sàcc bébé bu juddoogul. bu juddoogul waaw.